mbokk yi ab nettali mi ngi nii ginnaaw bi ñu leen nuyoo ci assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ku ñuy wax Abdullahi ibnul Mubarak mooy nettali nee na aj naa am at ci at yi, maanaam dafa am ab at mum aji woon Makka. nee na ba mu nekkee ci xajarul Ismaayil nee na mu nelaw fa gént gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ni ko soo delloo Baghdad na nga dem ci place tel nga lacce ku ñuy wax Bahramil Majusi. nee na nga nuyul ma ko te nga xamal ni ko borom bi gërëm na ko. nee na ba mu déggee loolu nee na mu daldi tiit ci ay nelawam daldi la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. daldi gént gii de moom saytaane la. daldi njàpp mu yees wëraat kaaba gi nelaw jàppaat ko mu nelaw gisaat même gént gim gisoon muy ni yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ni ko demal ci place tel boo delloo Baghdad nga dem ci place tel nga jotalal ma sabab nuyoo ci Bahramil Majusi nga xamal ni ko yàlla gërëm na ko. ba mu ko répété nag gént bi ñetti yoon mu aj nag ba ajam mat moom Abdullahil Mubarak mu daldi dellu Baghdad dem ca place ba nga xamante ni bii ne moom la géntoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegtal ko mu daldi laaj ci kër ga nag fekk ko moom Bahramil Majusi nekk góor gu màggat. léegi ba mu ñëwee nag mu laajte ko mun ko mooy Bahramil Majusi mu daldi koy wax ni ko ana ban yiw nga def ba yonent bi di la jotal nuyoo ak di wax ni borom bi sant na la. mu daal ni ko déet moom day fàttaliku lum def ba ci yàgg mu ni ko fàttaliku naa day jëf joo xam ni jëfoon naa ko muy ni amoon naa ñeenti doomi góor ak ñeenti doomi jigéen ma maye leen ci seen biir ñu takkante. nee na ma daldi wax sama xel ni loolu moom lu xaraam la. léegi ni ko ndax fàttaliku woo dara ci loo def lu bokkul ak lii mun ko kay fàttaliku naa geneen jëf joo xam ne jëf naa ko muy ni bi ma jëlee sama ñeenti doomi góor yooyu may ko sama ñeenti doomi jigéen ñi mayante leen seen biir dama daldi def ak céet dama leen céetalal. léegi mu xam ni loolu kat muy wax loolu moom nekkul loo xam ne lu dagan la. mun ko fàttaliku woo leneen loo xam ne def nga ko mun ko kay fàttaliku naa leneen loo xam ne def naa ko muy di dama amoon doom bu jigéen bu rafet lool ma takkal ko sama bopp céetal ko ci guddi ga te ba ma koy céetal lu mat junni Majusi fekkee nañ ko te guddi googa. mu daal di xam ni loolu moom wax dëgg yàlla nekkul loo xam ni lu dagan la. mun ko ndax fàttalikoo leneen loo def leneen lu bokkal ak loolu mun ko kay mun ca guddi googa sax ma ko doon céetal de amoon na kenn koo xamante ni bii ne ci seen diine la bokk, maanaam jullit la. nee na su niitee làmpam bi ba jub si sama fi ma nekk su ma taalee sama làmp bi mu demaat, su ma ko fayee mu dellusiwaat, su ma ko taalee mu demaat. xam naa kuy ñëw la di sàkku si waaye daa rusa yegg si. nee na ba mu ko defee nag
lu man ñetti yoon mu ni kii daal mën naa am ku yeddu la wala mën naa am ku bëgg a jël dara la comme sàcc. nee na ma daal di génn nag topp ci ginnaawam. nee na ndeke moom fa mu nekk am na fa ñeenti doomam yu jigéen yu fa nekk ñu ngay jàmbat ab xiif boo xamante ni sonal na leen bañ wax ni ñoom muñ saal mënatuñ ko ndax xiif bu metti. nee na seen yaay di jooy di wax ni rus naa sàkku ci keneen ku dul yàlla koo xamante ni bii ne dina koy fajal ay aajoom, waxuma la ak di dem ci koo xamante ni noonu bi yàlla la di dem ci moom di ko sàkku mu koy fajali aajoom. léegi nag Bahraam mil Majuusi ba mu déggee loolu mooy nettali ni man bu ma déggee loolu nag ma daal di delluwaat ci sama kër daal di jël ab paan feesal ko ak ñam. nee na daal di ñëw feesal ko ak lépp loo xamante ni bii ne rek lu ñuy mën a du jëfandikoo la. nee na ba mu ko defee nag ma daal di ñëw ak sama bopp nag jox ko ndaw si daal di may gërëm. léegi Abdullahi ibnu Mubarak daal di koy ca la ko daal di nettalee nag la nga xamante ni bii ne moom la géntoon mu xam ni kon kii dey lii mu am nii muy am ngërëmul yàlla ak di nuyoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lii rek la ko amee muy jël ñam jox ko ki nga xamante ni bii ne mooy ku gëm yàlla. kon li nga xamante ni bii ne mooy joxe ñam daal lu am solo la. ci loola sax ca la jaaree tuub dugg ci lislaam faatu ca bis booba mu denc ko mu sangu ko jullee ko ca bis booba. kon Abdullahi ibnu Mubarak mi ngi wax ni jëf lu baax maanaam jël ñam jox jaamu yàlla danay jëlee koo xamante ni noonu yàlla la indi ko ci darajay mu nekk koo xamante ni bi ne soppeb yàlla lay doon. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.